Mekke'nin Rasulü Babası Subhanahu Teala Yüce'nin Muhammed Sallallahu Aleyhi Vesselam Dünyanın Babası Subhanahu Teala Muhtemelen Cüneyt'in Muhammed İslam Teyit Teknik Yahya Muhammed Muhammed Sallallahu Aleyhi Vesselam Yüreğin Sunu Bob Diyen Bir Kadar Yalı Subhanahu Teala Çok bu tepkin yandı Muhammed Sallallahu Aleyhi Vesselam Muhammed Yön Bahane Muhammed Yücük Yön Bahane Boko Top Kepe Diyen Fekilas Yal Tanjani Yal Dalai Tabbel Yal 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 yo xamne comme ni sama sama xé def mel ni doomi baye ni ñoom ñep bi mana seen baye ben la way seen day def wuti limu ci nam moy ñoom ñep daal ak ñoo bokk ñi woté muy tawhid wétal borom subhanahu wa ta'ala donte seen digënté da xamne naka lañu jaamu yalla mën na wuté motax alquran bi ñu wax ni yeen ci nit ñi da ngeen wara gëm yonent yep bu len def xajj ak seen digënté wéddi ben yonent bu mënta doon moy la wéddi ga yonent yep don da ngeen yonent muhammad nga gëm amna yentou ba wetti moy wetti nga sax muhammad sallallahu alaihi wasallam motax borom bi da wax nan kadabat qawm nuhil mursalin wa nuh de wetti nañu ñu teew te xam nañu jamono ñu ben yentou ba lu fi yonoon moy nuh alayhi assalam lolu da lay wone kon ci la xam moy walu jaamu yalla nak nga xam ni kan wara top yentou ding bi moy yonal ba xam ne mo nga dundal wala mo nga fekke jamono ko moy comme ñun fekke ki ñu wara dundal top ko moy yentou muhammad sallallahu alaihi wa sallam borom bi ne li kulli ummatin ja'alna man sakan dun nasiku xet mu nek nak reddal nañ ko aw yoon bu mara jaar ngir jaamu yalla subhanahu wa ta'ala waye bu dem ay fet am na tamit bu nek mo day ñu ci bosam kon lool da fay wone ne ku nek ak fetam la waye ñun day gis ne julli ji lool dañ koy xawa sofantal di ci ëpp ci ñun da ngay fet sa fet keneen ba xamne sax do xam sax ci dama la nga nek waye lool da fay deugal wax yoon bu xamna sallallahu alayhi wasallam ya la ko dayu sallallahu alaihi wasallam wax ci jaxal fama yentep ani dawa lu wax rek ya la ko wax yu da fa ci ben hadith ba abu sa'id khudri mako solo mo ne yende mu do wax julli jamono joju moy di ngeen top yoon yi len jitu tepp ci tepp buñu tege jeegu sekh te ngeen tek jeegu nek sen gannaaw mu ne buñu deme sa ba tabbi ci bokku mbeut yende ngeen dal ci bokku mbeut bo yeen sallu sahaba yi gess nako ñam ngeen wax yahud yak nasara mu ne bu dul ñoon ñan la moy kon ñen di ngeen top ci benen hadith mom yunus sallallahu alaihi wasallam da wax nan wute len ak yahudi wute len ak nasara yi hatta ci walu cholin sax dafa newon ba sahaba yi ak ñep xam ko dañ lan wax nan même ñu dul julli dana wax yunus sallallahu alaihi wasallam say bu defé dara gis ñu def ko mo bayyi motax am matal ci walu wat kawat mu ne li xamne moy sikki bayyi len ko non lu gudd la xamne moy nan bi nek fi teggi len ko nga gis da ngay contradictoire carrément ak juif be chrétien bi chrétien reyi bayyi fi mu gudd moy kawu ba xamne ci mustaqbila wa sikim bi jif bay ñaar yep yo sa sa mëne wutel ak ñoom waye nak li metti moy tay dañuy and ak ñoom ci mbir yu bari te la du fa am ay danger muy jëw bi ci ñëk moy dafa melni yow ko dañuy wote mo yow gëm nga ko nangu nga ko ndax kat yu sa sa dafa xam mo ne kepp ko xamni ci ñun am na fete mo ne ñun li moy suñu fete li mel musa juma fete suñu jundi di tabaske ko ta fete suñu jundi di kon yow bo topé kene ci ak fetam moy yow yaay and ak mom ci li muy def benen bi moy leg leg nga yeen tok ci lool ñu ci oppos ñoom lay def ci jamono joon ci fet bobu imma lañ ko téré wala mo nek lo xamne lañ ko sos ci diiné wala mo nek lo xamne sax nasaxal nañ ko bayyi ñu ko té l'islam yow dindi boy jaamu yalla ñett yoy bo ci def sax jaamu yalla du baax bu fekke la nga fekk lo xamne dindi nañ ko ci walu jaamu yalla gën haar ma defat ko yow sa sax meen bu leen ko defat di gën haa ma defat ko bo le nek ndu la ko fay niki non bu fekke li ab bidara ñu sos na ci diiné ji mom boko defé kën du ko fay li ñu xamne nak bakkar la won sax islam xamne ni kenn du jaamu yalla bakkar benen bu moy bo duggé ci mbir mom ci ëpp do ko mëna teunk ne fi lañ jëm ni lañu anda ñun ñep xamne ni bu ngeen duggé tay ji ci facebook bi fi mel di ngeen gis ne jullu yi dañu dugg ci lo xamne yow jibril ngay tiit dama naan lepp ñu gis keur bo xamne ko jullu di la ci la décoration da lay jaaxal tool da ñu dépenser lo xamne seen festa bu ko dépenser ñaar da kay jeune lay jax ak ital jeune yo xamne dépenser nañ lu bari tay bo le waxon ben xar da bas jëm len ko ci wala ben di bay ni ci non tamit bu yagge ngay and ak ali ci li ñuy def dañ nan kon ma ngi def bax duñ mën dugg ci islam te ñun dañu ram ñewent ci ñoom dañu ram ñewent ci keneen ku dul julli yow julli bu yalla yalla me tawfiq la nek julli ñaanal keneen ku dul julli mu dul ci islam ndax xam nga ni moy yeurma dem lañ ko bëggal moy la muy aljanna nga jax lan ndax yoon yi jitt yep ay dindi dañ won yalla jassu ta ibrahim mon ibrahim du juif du chrétien ñu ne ko dal la moy way nak jundil la ku jébal bopam borom subhanahu wa ta'ala ku sétti na dama moy walu bokkal kon lool dañ ko def
budul lo rek mom dana dem banan ahmad dana graw ci dum ci dug ndax benga fekk continuité la diina isa ibn maryam kan moko continuer muhammad sallallahu alaihi wasallam moko continuer tejna xale mom moy diina yeb benen bi yalla subhanahu wa ta'ala dafa nu ref nit ki boko gisee ngeen nuuro sax yire ni ngeen solo rek day joxe mu nek seen digeenti waxuma nak bu fekke nak legui ni ngeen di wax ne mom ngeen di jamo yalla wala mom ngeen di fete yenn koy and kon bu geenti bok da fay dem ba djeggi dayo te yalla subhanahu wa ta'ala waxal mu ne yeen juif yeen djundi ni bu len djel juif ak chrétien def len ay allié ñom entre ñom ay allié ni yow nak bo len djelé nga allié ngeen yaangi def erreur raw ñu xam mo moy wal diine motax ñuy wax mu ne ndax yalla subhanahu wa ta'ala du ginn ñax ne ñom ñoy ñu toy kon la day man ne ci walu aduna mom liggey ak ñom ngeen ko bok yeen xam biiru ngeen bok lu ne man ngeen liggey ci cadre bo xam ni ñi ci da bok waye nak bu fekke romb nañ fofu seen waxu jaamu yalla jot nañ dem jaamu la ñuy jaamu yow nga dem jaamu nak mo moy sa borom te ken du toñ ken du sonal ken ndax ñun senegal alhamdullilah da mel lolu eggal ci waye da mel sax mi ngi bëgg ëpp ndax mi ngi bëgg fo xamne ya subhanahu wa ta'ala santane ko la benen bi ci dib xalaatu tuuti bu leena ngay fete lolu da ngay jang bu ne qul huwa allah ahad yalla kenna allah samad ñepp mom lañu jublu tax ñepp mom lañu soxlu lam yali ngay wax jurul wala mu yurat tekken jurul ñam ñi ki jiddu tay wala ki ñi fete doom la allah yalla subhanahu wa ta'ala ya ne bi kaddu ko bu tekki jog ndax jifi ñoko jité ñoo ñu ko wax lool waqatil yahudu uzair ibn allah ya ne waqatil nasara al masih ibn allah jifi ak ñom ñam ñi dañ wax lool ya ne kaddu ko bu tekki jog ne na xam kon tuddi rek asman tay xaw kon tuddé ak suuf ci xal montagne yépp tassaro ñu né la mo tax mu né tax dañuy wax yalla mo doom té yellu ci yalla mo doom yellu ci yalla mo am doom dañ né ben borom xam xam ci jëmi ñi da ron dagg santé ak ben kenn ci ene tangam yoy bi ñuy wax ak mel non comme ko ko mo né na prêtre la do am doom mu né la mo tax doom doom do tak soxna mu né ko lolu ak lan la soufi la da ngay sobé wu mu né ko war ngeen bëgg yalla subhanahu wa ta'ala mo mu jur doom ko nek lo xamne lu xel la yow jinn bi khalaatal bu baax ci la xamne mom boy wax te ñu xamne ñun jullit ñun kessa ñoy communauté bi nga xamne ñu nek ci jup bo xamne bu baax bu fekke top nañu islam ya la fek sotu bakara verset 143 mu ne yeen dama leen def yeen jullit yi ngeen nek lan moy xel bi du doomu ba bari ngeen nek ñuy témoigné yow on qiyam contre yeen fete lan motax jëlal ci walu pass pass yëpp nak li tay bi exemple ci Isa mais so gënné nga xol ci alcorane nga xol ci li ngay dund xol nga def peser digënté juif be chrétien be juif bi ay mbir nak lañ ci tollo ku nekk da ngay gis juif bi lay taxaw feulé chrétien taxaw feulé juif bi lay ci digg ni jël ci Isa ibn Maryam bo la gi juif yi tam ma Isa lu bon la ñu wax ci mom dañ nan yaayam baxut ne mo ci Isa di bopam baxut yalla mo tax mu ni bokku na ci li tax mom mel juif yi rebulen moy wax ci bon ñuy wax ci maryam muy jigen bi bax siddiqa la qiyas ma ta la tudde ñen ku bax la won bo ñew ci chrétien kan moy isa ñen la yalla la doomu yalla la parce que jiddu mo yeme naam bo ñew jiddu kan moy isa ñen la ah yonent la abdullah jamu yalla bu bax la yonent la ci bok ci lu tudde ulul azm 5 majeur yi nek nga xamni mu mujjé gannaamu yeen muhammad sallallahu alayhi wasallam mo ci top ku bax la yam ku bax la yalla mo ngi koy kimtan yu bari bo jangal quran da ci fek lolu sotu maryam mo sotu al imran da ci fek kimtan lolu la xamne mo isa maryam da ci wax way nit ñi doon yobbu ci le moy la ñu jaxle ci ni ki jiddu na tawul bay lolu du kimtan la nam ci ñun wa ci yalla lolu yombal way daf ñu doon katanam man ak yow ku nekk am na papat ya yalla ni bind na len non ka ma jox la ko xamne bind na amul yaay bu len neex muy suñu ay xawa ñi ko genn suñu faal mam adam yalla mo ne kala bindal len kene ko xamne amul bakko muy kat muy isa ibn maryam ñu ne yeex na yalla mo ne bu len isa jaaxale na xol len wax xol len bayam muy adam xol len ko ko min muy adam mo ne yalla ne le misal isa ci yalla ne ko misal adam rek ben la ci suuf la ko bind ne ko kun fa yakku nekkal mu nek borom bi ci hikmam la def ñuy tak ay soxna mel na bu ko neexal dañu xéer bu ñepp duttu taxaw ku nekk fa sama mais bu boba relation mel am ni kam kon di lool bayyi ci xel bu baakha ba nga gënne tek isa ibn maryam ken daali ko ken rayu ko ya lool wax ngeen ñu wax nañ ko ray rayu ñu ko ñu wax nañ ko daal ken daali ko mo tax ben ba xam xam ci xam xam islam di poser question yu bari ci walla isa ngeen len wax leen ko ngeen jox leen réponse
yeen chrétien bu fekke am ngeen réponse bu plausible bu leer waaye boo xoolee réponse bu ngeen jafe na ndax mu ne leen bu fekkente ne Issa moom dañ ko rey yenn kan moo ko rey ñu ne aw xeet te ngeen woon yàlla mu ne ndax est ce que loolu xel la aw xeet bu fekkee rey nañ yàlla kon est ce que kooku yàlla la tontu bi moom dinañ ko xam wala ñoom bi ñu reyee yàlla boppa ba ba pare est ce que yàlla yàlla moom dafa kontaan si ñoom bu dee kontaan na si ñoom dañoom alhamdulillah bu dee mer na tamit mbir jaax mbir mi jaaxal nañu ndax la ndax kon loolu mooy wal ne kon ñoom ñoo ko kattan seen yàlla boobu ba pare sax bu fekkente ne loolu am na ana malaayka doon xool ba pare ñoom ndax déggoon nañ muy jooy di kaas waa malaayka la moo tax jàppale ñu ko loolu tamit question la boo xam ne loolu am na mu ne bu ñu ànd jëm ci loolu bu fekkee ne ngeen rey nañ ko ba gas ba suur ko ñetti fan ngeen wax jamono jooju àdduna bépp ci biiram kan moo ko doon gér kenn xam ne loolu ñëpp ay questionnement la ba pare mu ne leen ba pare da ngeen ne ñetti fan ñoo ko def dafa génn dékki léegi kan moo ko dekkal ndax moom moo dekkal boppam wala yàlla jëkk bind moo ko dekkal tontu mooy yàlla jëkk bind moo ko ra dekkal mu ne man li may yéem mooy bàmmeel bu yaatu boo xam ne nee ne ak yàlla lañ gis ko nee na ma gën a yëm nag mooy biiru jigéen moo xam ne ci boppam mu ëmb yàlla boobu noonu mu ne yàlla boobu ndax doo ma nekkee ci biir la nit ñi daal dundee la daal dundee ba pare dafa génn di naan comme nit ñi mu ne loolu yéem na loolu fekkente ak yàlla muy lekk di naan di def lépp li nit ñi def mu ne kon loolu mooy wan ne kéemtaan la wala ëpp na li ñuy wax ci ndax moom mooy Issa ibn Maryam waaye ñu xam ne dund ñu wàll gëm ne moom lan la jaam la ci borom subhanahu wa taala moom ci boppam bi mu juddoo nekk liir ci tooy xepp la yaa subhanahu wa taala wax loolu bi mu ko bi ko Maryam indee la nga ko wax foo jële kii ku baax nga sa day ku baax la sa bàyyi ku baax la yow Maryam Issa foo ko jële moom Issa moo tontu qaala inni abdullah waxul doomu yàlla inni abdullah mun jaamu yàlla la aataan yal kitaab jot na ma téere wa jaalil nabi janu ba wa jaalil nabi jan bu def ma yonent wa jaalil mbaarakat bu def ma koo xam ne ku barke la kon loolu moom tontu na boppam waaye question bi ñu posé ak ñun jullit ñi bu fekkee yàlla nee na yow nit ki boo nee diw sangam muy Issa yàlla la loolu ak kéefér la waa naka lañu xalaat ñun jullit ay jullit lañ lay wax nit di wax ne moom achadu an la ilaha illa achadu an rasulullah su bari mu ne moom yàlla la kooku lan la ko yàlla wax kon nañ xoolaat bax suñu pas-pas borom subhanahu wa taala dafa wax ci malaayika mu ne malaayika bu ci wax ne moom yàlla la te du yàlla yaa nee na comme la ma koy fay mooy jahannam te loolu lay fayee tooñkat yëpp boo ko weddee laaja ndax moom mooy firaawna fan la mun ci yaa ne ñaar kon tekki ndax ne moom yoon bu baax def ñu ay jullit dëgg-dëgg dañu toog ndax ne moom mooy sunna yoon Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne ñu ngi koy bëgg jaamu yàlla yàlla nañ ko teg ci ndax ne mooy sunna Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ñaaxam ne du jullit ñu mel ñaan yaa subhanahu wa taala buy dugg ci lislaam xam na wax ne moom mooy mbégte bi ak ndax ne moom mooy ndax ne moom mooy yoon bu baax waaye dañu ñu nekk ñoo xam ne dañuy jéem a jàng suñu diine baax a baax tegu ci ndax ñu ngi xam ne ñu gis ne ci wàllu àdduna bi rawatina ci sunu Sénégal bi jàdd ci wàllu pas-pas ñu ngi bëgg bëri te nañ koy fay أقول ما تسمعون استغفر الله لي ولكم وسامحوني فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم